lu bandi di nirool lu war a ne jiko léegi nañ ñëw si yow ba xam yor nga dara booy loo ñuy jox. mais sànq la woon teel jot 250 000 fan ma jox ko maire bi. rajo bii tey moom kanaa dama yeewul noonu yii amul lenn lu ma lay def lu dama lay bëgg yàlla na yàlla dana la fayal boppam. wasalaam. jikoom lu bandi di nirool lu war a ne jiko gëmal yàlla maa ngi xaar jàpp joxe naa maa ko war a fay xaalis jur ko kar bii nga xam ne xam nga amaat kar bii nga xam ne foofu laa ko jëlee bu nga amaat karam ma loolu foofu mu ngi naan al gëmal yàlla rek xaalis jàpp jëm maa ko war a fay imam marchandise laa war a jënd jox ko xaalis bu ko topp doomu xaraam la moom gëmal rek fii moom gëj naa fi lool waaye de moom fii de pour ma fàtte ko dana jafe lool fil baa nga ah waay kër jawrin waay jawrin ah way yéen uy ja beneen buntu baa ngi noonu way yéen al asalaamaaleykum waaleykum salaam waaw ñoomale kii yaana papa jawrin agressé sa garan place ba de waaw ay waay lii mën a nem jëm naak fële Kër Massar laa jóge xaaral ma daw gaaw fi de moom mooy loolu moom waay ña nga waay maa xame seen doxin ay waay sama gaa yaa nga waay ñi namm naa leen imam waay namm naa leen imam waay Massar ak nii ay waay jëwrin sa kër laa jóge léegi waa ci min bi hay yow ñoo ngi am na kar bi suma kar bi ñu ngi yóbbu kar juma bi yow ngay wax noonu accam waay waay baax na mën na la toro mais tey dañoo nekk si naqar hay dem kër ga naa la expliquer yàlla dem kër ga naa la expliquer nañ waay bu ma xamoon ne lii laay fekk du ma fi ñëw waay dogal la rek dogal nga fekk hay kër ga rek ay waay lii yéene ma leen naa la waay expliquer lañ kër ga baax na ak waay dëkk boobu baax sonno ay waay garaawul waay baax man sama xaalis marché bi rek moo wéet kenn deewul ñu dem naa la expliquer léegi man imam waaw léegi man maa ngi jàll waaw place ba waaw xam naa ne maa ngi dem foofu àggalee ji waaw parce que kenn néew fa woon waaw dëgg la loolu moo tax waaw bu ko defee sax man naa dem wéer sama ndigg li comme ni ñu koy waxee rek waaw baax na comme ko sonn naa baax na waaw mais imam lii métti na waaw santal yàlla rek métti na trop bilaay si yéen biir moom yegg si ñu dem waay yéen yegg si ñu dem ñun fii moom gën a mën a soppeeku gis nga de hay yegg si ñu dem waay yéen lii de moom boo ko rangoon ak papaam moom lépp kii moom ay waay baax yegg si waay yow lii moom a xaw a kii yow yëpp xale yi la ñëwal xale yi de am na lu baax gis nga waay yéen mooy tur kay waaw jël seen nga toog sonn naa lool jël seen nga toog lan def waay sonn naa waay baax fu naa def xoolal li ma ko def waay baax fu ne waaw lu ma xam ci ginaar bu sax waaw lu ma xam ci ginaar yee lii kawe yow waaye ma toog ci suuf waaw yow waaye dëkk ba laa gëjee ci naan ndox may ma sonn nga de waaye may ma ci man rek jéem pour laal may ma ca ndaala ca ndaala yaay hay tàng na de waay loolu lan xam ay waay ji la fii gi moom mooy loolu booy sàcc seen père ndax gelu appartement mais sama gars yi ñu mel ni sàmm bi loo xam ne leen gis 45. gars yi baax naa yi mais naka mu lépp nice. mais sàmm bi gis na de. kii gis na de. waaw kii naa sama xaalis neex na de. ay bari. waaw. booy moom teg di rek lay wax entreprise nga wax de mën na la see porte waaye nañ ko teg man tudd teg kasa bi laa yewale de. monsieur David allo oui secrétaire daa am ñu ma soxla waaw wala ñu agsi nañu agsi ok si kanam
ñooy wàllu organisation bi te gàmmu gi ñu la pare. gàmmu gi d'ici 10 jours la. te ñu ñoo yor lépp maanaam waa ji nekk nii ñu la pare. waaw lépp ñoo ko yor kon ñu ngi si waajtaay bi. léegi ñun suñu sañoon kees gi nii dara nekku si. léegi nga bàyyi suñu waa ji Sall mu am na si sànni. waaw comme ni nga ko waxee rek ñun ñoo yor wàllum organisation bi mooy loolu te es bi paay suñu loxo lañ ko teg. waaw te secrétaire kii bi trésorier bi es bi wàllum xaalis bi yorul dara xaalis bi dafa manqué quoi te dañoo war a wut ay sièges loué ay bâches yooyu yëpp waaw affaire yaay yi nii nag affaire dossier yi mooy. d'accord léegi su ma leen déggee seen wax da ngeen a bëgg ma jàppale leen si seen gàmmu yi. waaw loolu moom la rafet la paa yi moom samay xarit leen ñoom ñëpp heure ma ñëwee damay ñëw si ñoom mais ba ma ñëwee ba léegi xaw ma ne lan moo ko waral moo tax ñëw si ñoom mais la ngeen def nii lu rafet la ñëw seet si ma wax seen besoin ma def ko te loolu moom yaakaar naa incha allah dinaa ko def am na sax benn somme boo dencoon fii xam naa damay ñëw sans plus tard dama leen koy jox léegi ndax man lu war si koñ bi man war naa kaa def ndax am naa ko mën naa ko su ma ko amee dama koy def su ma ko amul tamit dama koy def ndax si koñ bi laa dëkk lu ñor koñ bi moo ma ñor am na benn somme bu ma dencoon fii xaaral ma xool ko lii sa jur ngeen ma koy jox war man wóolu naa de ndax yéen yéenay jeunesse koñ bi yéenay développé ëllëg yéenay yor koñ bi waaw. waaw je pense que mooy nii de affaire bi nag bëriwul dama kaa xeeb trop xeeb naa ko lii lu si nekk instant bi 300 000 moom su ma sañoon nag 500 000 dinaa leen ko jox waaw lii de moo fi nekk. waaw kontaan nañu lu rafet la. merci jërëjëf kontaan nañu. ok kon jërëjëf nañ def noonu. Jiko wama lu bandi di niro lan moo war a nekk jikoom lu bandi di niro lu war a ne jiko maa ngi ni dëkk ba dafa bëri liggéey tool yi fas yi mbaam yi moo tax. waaw loolu la il faut ngay liggéey moom. soxna si duñ nangu ma dem dama leen di ñamal a tax nag soxna dama leen di ñamal hay. kañ la déglu xool bi nag xool fii dëkk ba. waaw fii moom ku fi ñëw xool. waaw ku fi ñëw xool mais fii dëkk ba waaw ñooñu dem rek. waaw kii sama secrétaire la. moom moo nekk sama porte-parole quoi moo nekk si buntu bi. secrétaire. non de waaye teel sa teel ma sa loxo bi lu ma lay nuyoo te xaw ma la. secrétaire la. bëgg ma nuyu ko sama kii di dem dëkk ba loolaa ko taw de. maa moom ñoo doon ànd ba ñuy gone man dëkk ba laa nekkoon. kon kii mooy defar sàkket mooy defar sàkket. deful sàkket secrétaire la. mooy lan maanaam. kii mooy sama porte-parole ku ma bëgg a gis di ñëw bëgg ñëw si man. pour porte moom dégg naa ci tubaab bi mooy sa buntu. non waaw. na yow kii jàmm ay kaw. waa ji baax toogal si kaw. toogal si kaw. ma ñëw sama xarit nga toogal si kaw. loolu moom. toogal si kaw nii. te mu fee toogut kay. mais toogal nii rek wóorul fii moo gën a nooy fii toogal nii si kaw. damaa toogut kay. waaw kon toogal noonu. waaw. baax. demal ndànk jël sa temps. xam taal sama mesure am ay quelques dossiers yu ma réglé. machine. waaw kon fii am bëri nay machine ni gerte. non fee dafa bëri xas fee. dëkk ba. du machine gerte. hay machine gerte. man lépp lu ma bay rek ca machine gerte ba lan ma koy yóbbul. machine bii ngay wax ak machine bee bokkul. machine bii. pour ngay régler say dossier de travail la mais machine bu ngay wax yow pour wàllu arachide la. arachide moom mooy gerte. mooy gerte. waaw man machine yooyu laa xam man. waaw yooyu ak yéen a bokkul waay ba. fii boo fi dugalee gerte li muy wal du bëri bi dafa ndaw. moo tax ma ñëw ne xaaral ñëw fii xool mooy fii moom mooy kii moom mooy wax waaw moom fii moom neex na moom. fii moom dafa sedd sax. waaw. waxtaan bi neex na trop. mais fii fa may liggéeyee la fii moom sama bureau la. il faut que xaaral ma am lu ma la jox. yow léegi après bu ko defee man su ma demee kër ga dinaa la woo bu ñëwee ñu gën a waxtaan fii moom bërëb liggéeykaay la. waa ju baax ndiru la ko de fii de moom fekkoon ñun fa ñuy liggéeyee nii la mel moom dana neex moom. fii dafa sedd sax. fii xanaa ay galaas nga fi tëmb. sedd na de fii dafa sama clim yi xanaa gën sama clim yi. ay climatiseur laa nga def ba mu fees del. mais yow wax ma ñaata soosu xaalis balaa ngaa dem ma jox la sa sëy man jox ma taw rek xale yi ñoom taw moom war naa bëri moom. taw xam nga liy taw. taw mooy li bëri di taw rek. xoolal yàlla si buy taw dangay bég sax. taw mooy ñaari téeméer. ñaari téeméer. bëgg ma woon a wax loolu de. bàyyi ma jox la fii am denc lettre bi 300 000 moom si. du ma ko laal. waaw jox 3.
fu mu ko jëmee. du ma naan 300000. 300000 dara si man maa la ko jox. maa la ko jox yow sama xarit nga. du ma ko laal ah. yow dafa bëri na trop. nga def ko ci këyit mu fees dell ni bëri na du ma ko laal. tey ngaa téye balaa ma ngaa jox sa mor yow sama xarit nga balaa ñeneen ñëw jël seen sëriñ. dara li dafa tuuti. dama koy laal yow lii boo ko joxul koo koy jox. loolu ma jaaxal man nga ko war a jox di man maay sa lépp waay. waaye lii bakkane na di. te xaalis bu bees dafa wuteeg beneen xaalis bi. waaw yow xam naa bu ko defee maa yow xam naa ne instant bii moom xam nga dama am lu bëri lu mu war a régler. bii xale ku ko am yow di wax bii xale sage bu yaa feccal ma lii. man dëgg ma rey rek man dëgg ma rey rek. déet balaa ngaa dee kay ma dem balaa ngaa dee kay damay dem moom. waaw xam naa kon si kanam. maa la may dàll yi maa la may dàll yi. jërëjëf. waaye kii dina ma rey waaye waa ji baax kaay bul dem kaay bu def fàttali naa lu am na lu ma la wax kaay. lu xew lii kay moom du doobu loo ci tegaat du ma ko laal. loo ci tegaat rek du ma ko laal. fii ak dëkk bu bokkul. waaw fii ak dëkk bi bokkul fii dafa bëri banditisme léegi lettre bi mën a jox. xaalis moo si ne bu ko caaxaanee. am na réseaux sociaux yi nekk fii bëri vite fait. boo demee vite fait. foo génn foo laajte la casque vite fait ñun la may ne boo demee nga doog si sa compte n'est-ce pas am nga compte bu yàgg. dañuy nekk dëkk ba. waaw kii woon nga ko waaw vite fait boobu. bu Bougane Gueye Dany. boobu moom xam naa ko. boo demee na dugal foofu sa xaalis léegi boo demee dëkk ba mën nga gaa retiré. sama poos yi laa wóolu dëkk ba jàkka ja. fii ak dëkk ba bokkul. maa ngi dafa bëri banditisme del dégg waa ju baax. waaw léegi moom noonu moom nan laa ko moom fan laa ko mën a kiiwee moom. soo génnee rek foo laajtee mbedd moo njëkk a dox da nga gis casque vite fait. xàmme naa ko moom boobu moom yàgg naa ko. ak bu zone. xàmme naa boobu Bougane Gueye bi. waaw léegi bu ko defee waxaat yàq bul wax. bu ma nuyu sax cat bi ci dugg. waaw kon ba si kanam. waaw après su ma ñëwee dinaa la woo ñu gën wax. waaw su ma ñëwee kër ga waaw. waaw yow ci kanam. waaw ci kanam. mooy loolu. kii salaamaaleykum. ça va bien. alhamdulilah kay. baarikàlla kay. alhamdulilah. waaw man de damay laajte fii vite fait boobu ba tey mënuma koo gis te sama xaalis bi foog ma denc ko di. vite fait. waaw vite fait kay. yow ñaar nga bëgg a déposé noonu. 300000 lan ma mayoon de daa mel ni de. 300000. léegi vite fait nga ko bëgg a dugal. vite fait laa ko bëgg a dugal. waaw léegi xaar may ma tuuti. waaw allo. Zale. waaye dafa am benn paa bu ma taseeg fii mais ngaaka la dëkk ba la jugee dafa yor xaalis nee na 300000 mu la yor mais nee na da koo bëgg a dugal vite fait xam nga li ma la wax léegi da ngay dugg si néeg ba am na benn kii bu fa nekk noonu benn tableau. waaw léegi kon damay dugg si néeg jël ko. tableau nga bind vite fait nga teg vite fait. kër gi toog foofu xaar ko laa ko expliqué léegi bu ñëw si yow waaw ok. waaw coolul waaw yow léegi waaw ok yow. léegi père. waaw am na benn vite fait bu nekk fii boo jaadee nii rek. kër gi ngeen njëkk a jot. waaw am na benn vite fait bu nekk foofu. waaw boo demee rek mën nga koo dénk sa xaalis. yow heure boo ko soxlawaatee mën ngaa ñëw. yow mii jërëjëf di doon. yow ko baax nga yow de wute nga ak ñu bëri. ñoo ko bokk jërëjëf. yow de dama laa war a lambal sax. yow de jëru ko mën ngaa dem jëru ko. jëru ko ñoo ko bokk mënoon na koo jar de. waay yow nekk day ñopp baax ma nga fam nekkoon ba tey. alhamdulilah. man de dañ maa waxoon côté bii kër ga ngeen njëkk a jot am na vite fait. vite fait ngay wër. waaw man ma ñëw fa gisuma fi couleur bi ñu xàmme bi. jaune mauve bi. bisimilah yegg si nga. fii tamit vite fait la. vite fait ngi nii. dafa saa boobu bii ba dëkk ba bokkut di. mais yow xanaa mënoo lire. vite fait ngi nii. yàlla def xam naa jàng tuuti nag. waaw dëgg la ndax lii vë la vë. waaw kon vite fait la. waaw dëgg la kay. man de damaa bëgg sama koppar ci laa bëgg a def sama compte. li ko xale yi di waxee. sama compte de laa ko bëgg a def. waaw mën naa nekk kay. waaw xaalis bi de 300000 la. 300000 waaw mën naa nekk ba tey. waaw. léegi ñu compter rek. waaw bisimilah man la. bisimilah ñu jëru ko sax. waaw jëru ko 300000 wóoloo nga ma noonu. non wóolu naa la père. dëkk bi jaxasoo na de. waaw wóolu naa la père. waaw. ok yow. non père jëru ko compter. yow du ma dugal sama numéro. jëru ko yow doo am loolu naqari père. jëru ko yow mën ngaa dem bu la neexee. yow xale bi yow ku baax nga de. non merci ñoo ko bokk. mais kenn du keneen ka ma dajaloo. jërëjëf père. yow ku baax nga de. non ñoo ko bokk père. merci vite fait. lan ma war a nekk jiko wa mën a def sa compte fees ak ay conseil
rappeurs yi ñoom ñi